La ilaha illallah Mustafa. La ilaha illallah. Asalaamaaleykum Mbacke ñi ngi lay siyaare bu baax a baax di jéggalu kàddu yi ñu yëkkati ci sa kanam di ko jéggalu bu baax di ko tuub ndax fii bu ñu fi toogee li ñu war a def rek nuyoo tàllal suñu loxo nga ñaanal ñu waaye yaakaar naa am nañ ci ndigal di la nuyu di la ñaanal suñu borom nga yàgg fi lool te wér jotaayu Cheikhul Khadim bii nga toogee suñu borom may la ci kattan may la ci wér ba yéene yoo am liggéeyal ko sama am ju baax ji suñu borom kàttan na la ba nga yeggale ko loolu mooy ñaanu l'islam bi yëpp mooy ñaanu waa Sénégal yëpp tey nag ñu ñëwoon fi ànd ak sa doom sa taalibe sa lépp muy El Hadj Malick Ndiaye biñ ko tegee yan bi ci kawam lim amoon yéene njëkk a def mooy njëkk a ñëw siyaare si la tàggu la sàkku ci yow ñaan nga ñaanal ko yan bi oyof lool ginnaaw biñ ci jokkoo ak sëñ Bass ak sëñ Moussahin mu xamaloon ñu ne Porokhane de fu ko sëñ Mountakha fu ko nit fekk dina kontaan waaye fekk ko Porokhane dina gën a nekk mbégte ci moom ndax xam nañ bërëb bii ku la fekk li nga yëkk moo tax mu ne kon loolu lay taamu ñëw fii ànd ak délégation bu rëy bi mu àndal maa ngi koy wax léegi démb ndax du ma faral di nettali yooyu sax waaye démb la ma seen soxna woon ne ma dama gént El Hadj Malick Ndiaye siyaare ji sëñ Touba ma ne ko xaw ma loolu nu mu mën a demee waaye suba lañu jàpp dem siyaare ji Porokhane Cheikh Mamadou Mountakha kon loolu laa koy wax léegi maa ngi koy door wax fii ñu toog mu ne ma loolu na nga ko wax ci kanamu sëñ bi kon dama ko doon ubbi rek ne ko ku gént nga siyaare sëñ Touba xëy jàkkaaru Cheikh Mamadou Mountakha jàpp naa ne siyaare soosu mën naa nekk kon tey dañuy jox El Hadj Mbacke Sylla mi nga xamante ni mooy yor lépp luy xeetu religieux foofu ci assemblée nationale mu présenté délégation bi di sàkku nag nga ñaanal ko bu baax ndax kilifa yi am nañ ci moom yaakaar ñun ñi nekk ak moom assemblée nationale xar kanamam gii la ñuy wan mooy uuf ñëpp njaboote ñëpp kon yaakaar yi kilifa yi am ci moom muy président de la république premier ministre ñaan yàlla yaakaar yooyu yàlla bañ ko tas mu yóbbu assemblée nationale foo xam ne kenn mosu ko faa yóbbu am ci ndam loo xam ne kenn mosu ko faa am loolu lay ñaan nga ñaanalal ñu ko bu baax Mbàkke di santaat bu baax a baax nag Cheikh Mamadou Bassir mii ndax lépp loo xamante ni santan nga ko ci màggal gi doxee na ko wate na ko moo tax lettre bi ñu ci jotee jox nañ ko mu ne dinañu ànd ak moom bés bi kon ñu ngi jox baax El Hadj Mbacke Sylla mu motale kàddu yi ci des jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kilifa gi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk la wér te gën laa dëgëral ñoo ngi ànd ak sa doom. sa taalibe di président assemblée nationale alxaaji Malick Ndiaye di ko am cofeel ci yow cofeel goo xam ne jéggi na dayo toogaayu tey bii day lu mënta ñàkk Mbàkke waaye kon du la ko teg ndax xam na bu baax coono yi nga tegoo ci bis bi loolu sax a tax mu ne ñu kàddu yi nu mu gën a tënkoo moo gën ndax ku ñëpp bokk ak ñëpp dañ koy sakkanalal ñëpp bi muy ñëw nag ànd na ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu bokk ak assemblée maanaam ñu bokk ak moom assemblée nationale bi yëpp moo xam bureau bi la moo xam lenn ci député yi la moo xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci cabinetam la man na maa lim délégation boobu jiital ci honorable député Ismaïla Diallo nekk premier vice président assemblée nationale Rokhaya Ndiaye nekk deuxième vice président assemblée nationale Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu baax mii doon yëkkati kàddu léegi nekk troisième vice président ci assemblée nationale defe naa Mbacké loolu ab cër bu rëy la boo xamante ne amati nga ko sa njaboot am ko ci assemblée nationale. waaye ki nga xam ne mooy Samba Dang nekk septième vice président ci assemblée nationale soxna May Muna Busa nekk secrétaire élu foofee ca assemblée nationale Assane Diop moom itam nekk secrétaire élu foofu ca assemblée nationale ak ki nga xam ne mooy Aline Badara Diagne nekk député Kaolack ki nga xamante ne mooy Anta Dieng nekk député Nioro Ndeye Awa Dieng moom itam nekk député ki nga xam ne mooy Instant Dafa nekk député moom itam ak ki nga xam ne mooy Baram Fofana moom itam nekk député Mbacké ki nga xamante ne mooy Alassane Niang nekk député Abdourahmane Diouf moom it député teew na fi ki nga xam ne mooy Samba Diouf moom itam teew na fi ki nga xam ne mooy Moussa Mbaye di député moom it teew na ànd ak président alxaaji Malick Ndiaye Massamba Dieng moom itam teew na fi ki nga xam ne mooy Jogomaay Jaw
moom it teew na ànd ki nga xam ne mooy alxaaji Malick Ndiaye président assemblée nationale waaye noonu it la ànde ak ñi nga xam ne ñoo ko wër ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dénk buñ ci limee sa taalibe Modou Ndiaye nekk directeur u cabinet ki nga xam ne mooy Adama Diouf bokk ci ñi nga xam ne ay conseillers am la waaye ki nga xam ne mooy Mamadou York Mamadou Yàgg Mamadou Yogg moom itam Mamadou Yokk moom it Mamadou Yokk moom itam bokk ci ay conseillers am sëñ bi kooku santam wee naqari moo tax mënuma koo wax waaye yokku la sant ki nga xam ne mooy Marème Guèye moom itam nekk directrice bu Trésor nekk foofee ci ministère ba moom it di sa njaboot mi ngi nii toog ci mbooloo mi ki nga xamante ne nii mooy Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Massamba nekk ki nga xamante ne moom itam chargé de mission la mi ngi nii toog ànd ak ñun waaye man mii di Mbacke Sylla bokk ci sa njaboot mu dénk ma lépp loo xamante ne moo koy xelal ci wàllu diine ñu nekkal fa njaboot gi ñun ñoo ànd ñëw teew ci sa kanam sëriñ bi sa doom jii di président alxaaji Malick Ndiaye ni ko sëriñ Cheikh Thioro waxee léegi am na cofeel ci fekk la fépp waaye fekk la ci Poroxaan nag day lu rëy ci moom ndax xam gim xam dëkk bii di Poroxaan histoire bi nga xam ne moom la am dana ci ñëw waaye xam gim xamit lañ ko dénk muy assemblée nationale rôle bi nga xam ne moom lay suyee ci réew mi foofa Mbàkke dañ koy tudde pencum ndaw réew mi kon ndawi réew maa fa teew te yow nag yaay bàyyu ndawi réew mi kon lañ fay teew di ko fa def lépp ci sa coobare lañ koy def ci sa ndigal lañ koy def muy sàkku ñaan moom ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la bonkal téye réew mi muy président de la république ak premier ministre yàlla jàppale leen ba yaakaar ji sénégalais yi am ci ñoom yàlla may leen ñu àggale ko xelam nag dal na lool ndax bi mu ñëwee fii tey gis sa jëmm ji ci sa biir njaboot gi fàttaliku na ne réew mi tolloon na foo xam ne ci mbartal mu rattax la woon waaye keroog ba nga yablee yëkkati sa kàddu yabal sa doom ji di Serigne Bass Porokhane réew mi daa ànd akuk dal Mbàkke loolu kenn amut fayam Sénégal li mu am muy yow ak ñi nga bokkal diine ji yeneen réew yi ko amut juróom benn weer yu ne sikkim ya fastoo balañ tabaxoon lépp ñu toj ko président alxaaji Malick Ndiaye nee na mi ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la nee na mi ngi lay ubbil ay buntam lañ ko dénk muy assemblée nationale nga xam ne fa la ñuy watee ay loi fa la ñuy natee ak a nocci luy doxal réew mi loola lu ca jub sa njaboota ko jubal lu ca dëng nag ñoom ñoo juum ba dëngal ko waaye mi ngi sàkku nga ñaanal ko ba loola tegu ci yoon ba gën a jub moom ak ñi mu àndal ñëpp moom ak ñi mu bokkal réew mi ñëpp ñaan yàlla yàggal la fi may la wér te dëgëral la sëriñ bi sa doom ju baax ji nga xam ne ubbi na kanamam ubbil ko diine ji ubbil ko mbokk yi ubbil ko askan wi moo am yéene ñëw tey nag ci fan yii ñu jagleel suñu maam jaara yaa maryamu inna allaha stafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin yaa maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa rakihin loolu la yàlla wax ci ka nga xam ne mooy sayyidatuna maryama yàlla dogal mu ñëw tey fii ci ajjuma ci Poroxaan lim fi njëkk a def mooy julli juma muy usjudi warka'i lim fi njëkk a def mooy siyaare ku tedd ku baax ku mel ne yow nga xam ne tey jii bu nekku doon président assemblée nationale dana solo dàllam ñëw màggal si bu nekku doon kuy politique it boo ko yónnee dana sañ a dem rawatina nag biñ tegee ci ndoddam yan bu diis bii mu yaakaar ci say ñaan yaakaar ci sa taxawu yaakaar ci sa wéttal mi ngi nii teew moom laa doon ubbil mu bëgg mu rafet bëgg mu yaatu tax mu doyloo ñu ci doxale ma diggante ak njaboot gi yàlla nañ ko ci yàlla defal ndam bu ko defee ñu jox ko kaddu gi mu jox la kaddu yi nga xam ne moom la indi muy kaddu yi siyaare ak kaddu yi sàkku ñaan jërëjëf Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér. salaamualeykum wa rahmatullah. sëriñ bi di suñu wayjur ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la indil tamit nuyoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi yaakaar naa ne am na ñenn ci ñoom ñu commencé ñëw di ziar si sëriñ bi mbégte mu rëy la ñu am teew fii tey di ci teewaayu cant ak ngërëm waaye teewaayu sàkku ñaan dañu wéy di leen sant di leen gërëm ndax ni ngeen taxawoo diine taxawoo ko réew mi te ni ma koy faral di waxee su Sénégal demee ba nga xam ne saa yu ñëpp tiitee ñëpp jàq
àdduna bi yëpp di ñu seetaan ñi naan ndax réew mi dina jaxasoom déet ca mujjantal ga lépp sedd bu ñu wotee ba pare altine ñëpp xëy liggéey biir nañu ne loxo yàlla ngi ci biir te ci yéen ñii la ko jaarale ak seeni allahuma kon mënuñ leen cee ñàkk sant te luñ leen ci sant tamit doyul dañuy ziar si ndax kilifa gi ngeen doon fi tey Serigne Touba radiallahu taala anhu bu ñu ziaree sàkku ñaan ngeen ñaanal njiitu réew mi premier ministre ak gouvernement waaye tamit suñu pencum ndawi askan bi nga xam ne moom la ñu yàlla nattoo ngir naal ak mbébét yi nga xam ne yépp am nañu ko ci réewum Sénégal te mu doon loo xamante ne nii suñu kilifa yu tedd yi moom la ñuy yàgg a xeex ngir Sénégal moom boppam ngir Sénégal naat waaye ngir Sénégal tegu ci yoonu dëgg ngeen ñaanal ñu ba ñu matale ko fii ñu ñëw nii dëkku taarix la dëkku diine la dëkk bu symbolique la mi Porokhane ndax bu ñu ko tuddee xel yépp ci dem ci koo xamante ne nii mën naa ne suñu maam la ndax Jolof la bokk mi Soxna Jaara Buso waaye di dëkk bu symbolique boo xam ne dafa wane diggante bi am ci lu ñu mën a woowee buur ak sëriñ ndax wooteeb Mbaba Jaxu Ba kilifay diine yi fu ñu nekk ci Sénégal ñëw wuyu si ko ngir xeexal diine waaye ngir xeexal Sénégal mu moom boppam ba xëy na looloo tax daanaka Saalum këru diine yi kese la waaye woote booba tey jur li day wane ne ñun kat li nga xam ne mbébét nañ ko te mu doon li nga xam ne moom la kilifa gu tedd ga Mbaba Jaxu mbébatoon ba woowoon kilifa diine yi te yaakaaroon ko ci ñoom ñun tey taxawaay booba la ñuy am ngir woo kilifa diine yépp ñu ñaanal ñu jàppale ñu waaye rawatina wax seen njaboot ñu jàppale ñu ndax li ñu sumb mën naa ne sax amul noonu biir ndax kenn nekkul Sénégal di sénégalais bëgg Sénégal gàllu góose wala am neneen nu mu doxe waaye xëy na noon ba fi nekkoon te Serigne Touba doon xeex ak moom mi ngi fi tey la fi gën a nekk noon booba nag boo bëggee xeex ak moom da ngay def na mag ña defoon rek delluwaat ca mag ña tàllal leen loxo ndax am nañu kurus am nañu ñaan waaye am nañu mbooloo moo xamante ne nii bu ñu nekkee sa ginnaaw kenn du la ñemee song kon loolu ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax dëkk bi doonaat misaal ci daara ji nga xam ne ay Maam Jaara Buso ñoo fi nekk te mu bokk nag ci programme bi nga xam ne am nañ ko mooy fexe ba dooleel daara ci doxalinu réew mi ndax dañu am yaqin ne Sénégal mënul dox comme ni yeneen réew yi di doxee ndax dafa am nu ko yàlla bindee am nu ko yàlla mooñee te waruñu ci am benn complexe dañ ko war a assumer wane ne sénégalais bi ñu bëgg a tëgg bi nga xam ne mooy defar réew mi gëm réew mi lu mu yanu indi ci réew mi waaye maandu ci alalu réew mi daara moo ci gën a gaaw sànq bi may ñëw maa ngi def benn message ndax dama dalaloon ku ñuy wax El Hadji Abdoulaye Dia bu Sénico mu ñëwoon doon ma yëgal imaamu Makka bi fi war a ñëw le 5 war fi jiite grande mosquée le 7 ma cay wax ni ñu mel noonu dañ leen a war a dooleel ndax tey réew mi ñi nga xam ne nekk nañ fi am fi doole lool ëpp ci ñi ñuy employé ci ay ndaw ak i sénégalais waaye la ñuy am yëpp di ko delloowaat ci réew mi ak ci daara yi ñooñu ñëpp ci doomi daara lañ jóge ma ciy lim ku mel ni El Hadji Abdoulaye Dia ku mel ni El Hadji Serigne Seck bu C3S ku mel ni sëñ As Ndaw Ndukumaan ku mel ni Serigne Mbuub bu CCBM ku mel ni Serigne Ñang bu Antracom ak ñu ni mel mën nañ cee lim ñu bëri mais li leen boole ñoom ñëpp mooy kenn génnewu ci l'école tubaab bi ci daara ji lañ génne kon wone na ne taxawaay boobu ñu am te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw fekk fi benn bureau mu ne da koy def direction des affaires religieuses
ngir mu gën a jox diine gëddëm te bir na ma ne du yam foofu dina ko yokk ba mu gën a kowe ndax dafa bokk ci suñu mbébét bokk ci suñu programme te nag yàlla def njabootu Sëñ Tuubaa di ci jouer lu ama am solo moo xam fii ci Porokhane la moo xam ca Xelkom la moo xam ci yeneen daara yi nga xam ne moo am fépp du ma daaneel nag te santuma sama sëriñ waaye sama mbokk mu baax mi di sëñ Bassirou Porokhane nga xam ne yàlla daa def ñu bokk Jolof waaye tamit mu doon suñu sëriñ am cofeel ci ñun lool lettre ba jot nañ ko gis nañ la nga ca bind te biñ ñëwee fii tamit wax dëgg yàlla booba ba léegi mu ngi ñu teral dalal ñu sargal ñu yaatal ñu taxawuñu ba amuñu dara loo xamante ne ni daal maanaam manqué nañu di sant bu baax nag ñi ma àndal ñëpp sànq bi ñuy lim fàtte nañ lim sëñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne xam nga ko sa doom la te mu nekk sama conseiller moom tamit technique waaye ak Mayaram Ndaw mais bu sëñ Cheikh Fall Mbawor tamit nekk sama conseiller technique ak sëñ Ibrahima Diop ak mboolem ñi nga xam ne rek ñëw nañu te bi ma waxee ne dem naa fu ne nag waaye bi ma ne damay dem Porokhane moom damaa mujjee jël bus ndax ñëpp dañ ne dañuy ñëw loolu nag li muy firndeel rek mooy seen taxawaay di ñaan yàlla mu yàggal leen fi lool Mbàkke yokk wér geeg kattan gi lool Mbàkke te yaakaar gi ñu am saa su ne di daw di fabu di ñëw saa yu ñu ñëwee rek yal na yàlla faj aajo yëpp di ñaan ngeen ñaanal réew mi ñu ngi sàkk bu baax ngeen ñaanal réew mi ngeen ñaanal réew mi ñaanal kilifa réew mi rawatina président de la république premier ministre ak gouvernement bi te xam ne suñu taxawaay yëpp du leneen lu dul réewum Serigne Touba maam Seydi Hadji Malick maam Limamou Laye maam Baye Niass maam Thierno Amadou Deme ak mboolem kilifa yi fi tëdd doon réew mi gën a bi nga xam ne raayaam mooy gën a yëkkatiku ci àdduna bi ci wàllum jàmm ci wàllum lu baax ci wàllum naataange waaye réew moo xam ne tamit li fi nit ñi di yittewoo yëpp dañu koy am di ñëpp bokk ñëpp jot ci ñoo ngi leen di sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. Le président Assemblée nationale. El Hadji Malick Ndiaye. sëriñ bi nee na. mi ngi lay nuyu. mi ngi lay nuyu. di nuyu député yi nga àndal. mu ne di nuyu député yi nga àndal yëpp. di nuyu ñi lay jàppale. di nuyu te ñu lim leen fii. di nuyu ñi lay jàppale te ñu lim leen. di la jox nuyoo. di la jox nuyoo. bu jëm ci say kilifa. bi jëm ci say kilifa. ci njiitu réew mi ak premier ministre. ci njiitu réew mi ak premier ministre. sëriñ bi nee na. sëriñ bi nee na. kaddu yi rafet na lool. kaddu yi rafet na lool. jot na mat na sëkk. mu ne jot na mat na sëkk. mu ngi la ci sant di la ci gërëm. mu ne ñu ngi la ciy sant di la gërëm. tax na itam. tax na itam. xelam mi daloon. mu ne xelam mi daloon. gën a yokk bu baax. gën a yokk bu baax. ndax mel na ni. ndax mel na ni. lii nga wax lépp. lii nga wax lépp. moom mosu cee jóg ci la nekk. moom sëriñ bi mosu cee jóg ci la nekkoon. li nekk naka jekk. naka jekk. kon boo ko xamee ba wax ko. mu ne kon boo ko xamee ba wax ko. xelam dana gën a dal bu baax. mu ne xelam dana gën a dal bu baax a baax. mi ngi lay nuyu ñi nga àndal ñëpp. mu ne mi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp. di rafetlu itam teewaay bi. mu ne di rafetlu itam teewaay bi. ndax màggal yi fi weesu yëpp. ndax màggal yi fi weesu yëpp. jiitu assemblée nationale lim ci teew bariwul. mu ne njiital assemblée nationale lim ci teew bariwul. kon bu yàlla dogalee nga di ci door a jot. mu ne kon bu yàlla dogalee yow nga di ci soog a jot. ñëw fii ànd ak ñi nga àndal. mu ne ñëw fii ànd ak ñi nga àndal. kooku tawfeex ju rëy rëy. mu ne kooku tawfeex ju rëy rëy la. yoo xam ne war nga cee sant yàlla. mu ne joo xam ne war nga cee sant yàlla bu baax. li nga fi wax lépp nag jëm ci réew mi. mu ne li nga fi wax lépp jëm ci réew mi. jëm ci kilifay diine yi jëm ci kilifay diine yi. moom ci loolu ci la nekk. mu ne moom sëriñ bi ci loolu la nekk démb. ci la nekk tey te ci la nekk tey te ci lay sax ba faaw. ku ñëw fekk ko ci. mu ne ku ñëw fekk ko fi. ku demit bàyyi ko ci. ku demit bàyyi ko fi. kon na sa xel dal ci bu baax. ci mu ne kon na sa xel dal bu baax ci ne. ñaanam. waxtu wu ne. waxtu wu ne. ak saa su ne. ak saa su ne. mi ngi koy jëme ci yéen. mi ngi koy jëme ci yéen. bëgg na it seen xel dal bu baax. mu ne bëgg na it seen xel dal bu baax. ndax wax nga ko léegi. mu ne ndax wax nga ko léegi. kilifa yi nga xam ne moom la fi yàlla def. mu ne kilifa yi nga xam ne moom la fi yàlla def.
ñi fi nekkoon. ñi fi nekkoon. liggéeyal diine ji. liggéeyal diine ji. lañ defoon lépp rek dafa doy sëkk. mu ne lañ defoon lépp dafa doy sëkk. doy na Sénégal kaaraange. mu ne doy na Sénégal ak kaaraange. doy na Sénégal muslaay. mu ne doy na Sénégal muslaay. doy na Sénégal tawféex. doy na Sénégal tawféex. Sëriñ Touba nag moom. Sëriñ Touba moom. daa bokk ak ñoom loolu ba noppi. daa bokk ak ñoom loolu ba noppi. indi jàmmi boppam joo xam ne. indi jàmmi boppam joo xam ne. du fi jóg ba mukk. du fi jóg ba mukk. ku fi nekk. ku fi nekk. te xam ko. te xam ko. te doyloo yàlla. te doyloo yàlla. da nga ci jëriñu. da nga ci jëriñu. ku fi nekk. ku fi nekk. te xamoo ko. te xamoo ko. di def leneen. di def leneen. sa bopp rek sa lay bopp yem. rek lay ci lay yem. kon na seen xel dal bu baax. mu ne kon na seen xel dal bu baax. te xam ne moom. te xam ne moom. li mu yore njabootam. mu ne lim yore ak njabootam. te Sénégal gépp njabootam la. te Sénégal gépp ak njabootam lañ. waxoon naa leen ko ba ma fa yebalee. mu ne waxoon na leen ko ba mu fa yebalee moom Serigne Bassirou mii. ne leen sëñ bi nee na. nee na Serigne bi nee na. li ko sëñ Touba bàyyee. li ko Serigne Touba bàyyee. sàmm ko doy na ko sëkk. sàmm ko doy na ko sëkk. ëpp na ko sax. ëpp na koy sax. moom ciy teg leneen. ba mu ciy teg leneen. waaye dafa jàppe réew mi. waaye dafa jàppee réew mi. ku fi yeewoo ku ne. fu yeewoo ku ne. ci njabootam la bokk. ci njabootam ci la bokk. moo tax lim yéene boppam. moo tax lim yéene boppam. yéene ko ñi ko jege. yéene ko ñi ko jege. moom la yéene waa réew mi yëpp. moom la yéene waa réew mi mépp. yéene ko ñi bokk ci lislaam. mu ne yéene ko it ñëpp ñu bokk ci lislaam gi. kon mooy ni nga wax léegi. mu ne ñëpp la boote. mu ne mooy li nga wax léegi mooy ne sëriñ bi ñëpp la boote. fii nag ni nga ko waxee léegi. mu ne fii ni nga ko waxee léegi. ci wàllu taarix. ci wàllu taarix. Maba Jaxu. Maba Jaxu. moo fi indi woon ñi fi nekk. moo fi andi woon ñi fi nekk. kilifa yi fi nekk. kilifa yi fi nekk yëpp. bari na ñu fi tëdd lool. mu ne bari na ñu fi tëdd lool. bari na ñu fi sañ ci dëkk. mu ne bari na ñu fi sañc dëkk. noonu la fi Maam Mor Anta Sali ñëwee woon. noonee la fi Sëriñ Mor Anta Sali ñëwee woon. yàlla dimbali Saalum. yàlla dimbali Saalum. moom Jaara des fi. ba soxna Jaara bu sa des fi. lam liggéeyal yàlla nag. mu ne lam liggéeyal yàlla nag. ba yàlla fay ko. ba yàlla fay ko ko. Sëriñ Touba rek doy na ci. mu ne Sëriñ Touba képp doy na ci. ku am ku mel ni Sëriñ Touba. mu ne ku am ku mel ni Sëriñ Touba. yàlla fayee la ko. yàlla fayee la ko. léegi dafa doy. mu ne loolu képp dafa doy. waaye pay googu nag. waaye pay googu. moo waral lii. moo waral lii tey. jàmm ji am. jàmm ji am. ak bisam bi mu am. ak bisam bii mu am. nga xam ne ñëpp koy fekk. nga xam ne ñëpp a koy fekk si. ñëpp a fi am yaakaar. ñëpp a fi am yaakaar. kon nag bu leen fi yàlla indee. kon bu leen fi yàlla andee. na seen xel dal bu baax. na seen xel dal bu baax. te xam ne. te xam ne. lim leen doon ñaanal moom. lim leen doon ñaanal moom. muy réew mi jàmm sax. mooy réew mi jàmm sax fi. te moom am na ci yàqin. te moom am na ci yàqin. xanaa yéen kay lay wax. mu ne xanaa kay yéen la ñuy wax. waaye am na ci yàqin. waaye moom am na ci yàqin bu baax. yéen réew mi am koom-koom. mu ne réew mi am koom-koom. réew mi amee xéewal. mu ne réew mi am ay xéewal. fu mu mënoon di nekk di ko ñaan. mu ne fu mu mënoon di nekk di ko ñaan. ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk ko yëg. mu ne ngeen yëg ko ak ñàkk koo yëg. da ngeen ci jot. da ngeen ci jot. waaye fii nag. waaye fii nag. day barab boo xam ne. day barab boo xam ne. lu bari fi la jógee. lu bari fii la jógee. kon nag bu leen fi yàlla indee. kon bu leen fi yàlla andee. ngeen fekk ko fi. ngeen fekk ko fi. ak yéeneem jooju. ak yéeneem jooju. bay boo seen xel dal bu bay baax. boo na seen xel dal bu baax. kon mi ngi leen di sant bu kon baax. mi ngi leen di sant bu baax. di leen gërëm. di leen gërëm. ci tànk yi. ci tànk yi. ak wax ji. ak wax ji. ak yéene yi. ak yéene ji. di leen gën a soññi nag rek. mu ne di leen gën a soññi nag. ndax lii ngeen wax de. ndax lii ngeen wax. seereel na leen ko ba mu tàyyi. ne seereel na la ko moom sëriñ bi ba tàyyi. nee na ba tàyyi. nee na sëriñ Bassirou mi ba tàyyi. ay gone lañu. ay gone lañ. waaye bëgg nañu réew mi. waaye bëgg nañ réew mi. te bëgg nañ diine ji. te bëgg nañ diine ji. ñaar yooyu nag. ñaar yooyu. ku baax ci ngay nekk. mu ne képp ku baax ci loolu ngay nekk. naaw nag loolu ci ngeen nekk. ginnaaw ci loolu ngeen nekk. moom xamal ko bopp. ba mu sëriñ bi xamal ko boppam. sax leen ci dàkk rek. mu ne sax leen ci dàkk rek. loolu moo ñu tax a jariñu kat. mu ne loolu moo ñuy tax a jariñu. waaye loolu du leen jëriñ. mu ne lu dul loolu du leen jariñ. kon nag seen ndimbal. kon seen ndimbal. mooy ngeen sax ci. mooy ngeen sax ci dàkk. te réew mépp ànd ci. te réew mépp ànd ci ak yéen. noo ngi loolu dañ doon jéem. mu ne da doon jéem rek. ci li sëriñ bi digal ne jot. mu ne li ko sëriñ bi digal